mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. comme ni ngeen ko gisee ñoo ngi nii ba léegi Daaru Salaam ci beneen dal groupe samay doomu ndey di waa kër Serigne Saliou di taalibey Serigne Saliou di dongab tarbey Serigne Saliou depuis ñu ñëw ba léegi ñoo ngi leen gis ñoo ngi ci programme bi nekk si liggéey bi nekk si tool yi ñoo ngi dend ak suñu jëwrin di jëwrinu dal bi groupe samay doomu ndey Serigne Cheikh Moustapha Diop sëñ Cheikh Moustapha Dia ñoo ngi lay nuyu di la ziar Serigne Bàcc liñ leen doon laaj rek depuis loolu nan ngeen taxawee liggéey bi depuis Serigne bi wootee Khelcom mbàccum gerte Serigne Cheikh Saliou bi nan ngeen ko dundee nan ngeen ko taxawee Cheikh Moustapha ñoo ngi lay nuyu di la ziar. barakallah macha allah jaajëf soxna Ndeye Galas ginnaaw bañ la nuyu mboole ñuy bàyyi xel Khelcom 221 TV liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko gisandoo ndax yaakaar naa ne depuis àllarba la ñu ñëwoon ngir wàccaay wi lu ko jiitu loolu tamit ñoo ngi ko doon waajal ci dëkk bu sell ba de Touba waaye depuis alxames la jëmi mbooloo mi yëpp daal di ñëw bu ñu ñëwee ñu def ay commission yi ñii ne ci cuisine bi ñii ne ci sécurité yi ñii ne ci ahlu café ñii nekk ay maaw rahmati ñii nekk ci commission dem tool bi ñii nekk ci commission organisation bi noonu lañ taxawalee liggéey bi waaye wax dëgg fa yàlla liggéey bi am nañ ci mbégte te am nañ yaakaar ci ne ni ko sëriñ bi bëggee defe nañ ko kon di ci am xel mu dal bu baax a baax a baax ndax bu ñu xoolee li nga xam ne moom moo nekk jëwriñ organisation bi su ma rek bàcc ma sàmba lañ ko daal di dénk mu ànd ceeg ndaw yoo xam si ne ndaw yu am solo la ñu nga xam ne nekkoon jëwriñ waañ mi ñun ma nekkoon ci jëwriñ Mortala nekkoon ci li nga xam ne moom moo nekk surveillance bi kon daal groupe samay doomu ndey waa kër Serigne Saliou yaakaar naa ne seerum liggéey noonu la daal di demee ndax wax dëgg fa yàlla bëgguñu fi indi kenn muy taxawaalu lu ñu bëgg kenn ku nekk boo xëyee la nga war a nekk nga nekk ca bu ko defee kii war a dem tool bu ñu ñëwee tamit wax dëgg fa même fekk ay xéewal yoo xam si ne des na ko mën a barkeeloo wax dëgg fa yàlla am nañ mbégte bu baax a baax ci lii nga xam ne moom moo nekk programme bi am nañ mbégte bu baax ci lii nga xam ne moo nekk organisation bi kon daal dañuy wax ci turu jëwriñ Mortala sant nañ gërëm nañ mboole ñi nga xam ne rek ànd na ñoom ci tool yi waaye sant gërëm mboole ko xam si ne def nga ci sa addiya Serigne Saliou mi am fay yàlla na leen fay soxna Ndeye nga xam ne organisation bi noonu la dem woon waaye jëwriñ bàcc Massamba sama rakk moom moo géré woon lii di organisation bi. ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax Cheikh Moustapha Dia xam naa dañuy jàll ci président d' organisation bi mu leeral ñu organisation bi nga xam ne moo am fii ci dal bi di dal groupe samay doomu ndey sëñ Bàcc ñoo ngi lay nuyu di la ziar. jërëjëf soxna Ndeye Galas ñu ngi lay nuyu baax di la ziar di ziar sëñ Saliou di ziar waa Khelcom 221 ñëpp gis nañ seen taxawaay. waaw soxna Ndeye organisation Khelcom moom ku ko wax da ngay wax coono ndax depuis àllarba lañ ñëwoon taxawee la xam si ne moo di organisation yi dafa dali ngir bu nit ñi ñëwee bañ fee nekk di defaree daal di dem ci liggéey bi wax dëgg fa yàlla ga ñu fekk fii jàmbaare Khelcom yi ñoom it ñu dalal ñu ci organisation bu rafet bi organisation Khelcom nag yomb na yombul ngir nag nit ñi gën a joxaat wàccuwaay Khelcom yi du dañuy toog ci dal bi ñun ñëpp rek ñu nekk fi di toggandoo wala ñuy def noonu dañuy tànn ay commission lu mel ni juróomi nit rek ñu bàyyi leen ci waañ wi ñu nekk ci liggéey bi ñi ci des bu ko defee daal di dugg ci àll bi daal di liggéey ngir tool yi mën a gaaw yemb noonu daal la groupe doomu ndey organisé wu dañoo sàkk jëwriñ joom si ni bu ñëwee moom lépp lu am si ay membre lañ dañuy dugg ci àll bi dem liggéey ji waaye it bala ñoo ñëw xéewal li nga xam si ne bàyyi woon nañ ko fi ak commission cuisine bi bala ñuy wàcc rek lépp daal di yemb ñi ngi sant mboolem commission yoo xam si ni ñoom lañ dénkoon liggéey bi muy commission cuisine yi commission surveillance yi ak ñi nga xam si ne moo di ahlu maawu rahma yi ak commission organisateurs yi ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm wax dëgg fa yàlla gis nañ taxawaay yu am solo yoo xam si ne moom lañ doon def ba lépp daal di yemb ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di jaajëfal Baye Sall yéen jàpp ngeen bu baax ci liggéey bi jërë ngeen jëf. jëwriñ Cheikh Moustapha Dia dañ lay jox rek nga tëj nga lancé benn message pour jeunes yi nga xam ne dañoo taxaw pour liggéeyal Serigne Saliou ak nan ngeen leen ni woowee bañ mën a ñëw bokk ci groupe bi nga xam ne mooy samay doomu ndey ñi nga xam ne liggéeyal Serigne Saliou donc moo leen tax a jóg ndax du Khelcom donc mooy seen programme am nañ yeneen programme bépp programme boo xam ne impliqué na Serigne Saliou ñoom dañ ciy yëngu kon nag ban message nga mën a lancé jeunes yi ngir ñu ñëw tàbbi si liggéey bi nga xam ne liggéey Serigne Saliou moo ko tax a jóg.
barakallah jaajëf soxna Ndeye Galas ginnaaw bañ la jaajëfalaat bu baax a baax ci lu am solo loolu waa daara ji moom yaakaar naa ne comme niñ ko waxee woon depuis lors ubbulu kenn ay buntam mboolem koo xam si ne bëgg nga sëriñ bi te liggéey Serigne Saliou ñor la ñun tàllal nañ la sunu loxo pour ñu ànd ak yow ci liggéey bi nga xam ne Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké rek lañ koy jëfal ndax ñun fa Serigne la Serigne Saliou daan wax lañ wax duñ fekk lu yàlla yaatal ñu di ko xatal kon groupe bi mboolem koo xam si ne bëgg nga cee bokk pare nañ pour nga di bokk ci groupe bi ci numéro yi nga xam ne déjà dañ koy affiché ci suñ banderole yi wala soit dañ koy affiché ci oto yi yooyu yëpp numéro boo ci mën a woote rek déjà wala nga gis sax koo xam si ne mu la gën a jege te bokk ci daara ji boo ko waxee moom dana la jël sa numéro jox ko direction bi saytu la ba noppi doog laa mën a tàbbal ci daara ji wax dëgg fa yàlla ku bëgg a bokk ku mu mën a doon ak fu mu mën a nekk rek daara ji moom pare na pour daal di ànd ak yow nga ci liggéey bi c'est parce que bu fekkee numéro bi gën a jàppandi la pour nga mën a bokk ci daara ji bu fekkee mën nga woote ci 76 351 11 11 76 351 11 11 bu dee ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel Khelcom 221 TV te it buñ liiree vidéo bi tabb ci daara ji ñor leen yaakaar naa buñ contacté ci numéro yooyu mën nañoo def le tout pour bokk ci daara ji wax dëgg fa yàlla liggéey bi ñoo rek lay demee tey nag am nañ fii ay commission yoo xam seen yaakaar naa ne bu dajugul réew mi yaakaar naa ne léegi mu daj réew mi ndax bu ñu xoolee am na ñoo xam si ne Mboro lañ bàyyi ko woon am na ñoo xam si ne Dakar lañ bàyyi ko woon Touba am nañ fa ay section yoo xam si ne barakallahu macha allah tey day mel ne ñun sëriñ bi dimbale nañu tey gàttu na liggéey bi ndax day mel ne mboolem koo xam si ne rek liggéey bi ñu liggéey Serigne Saliou teg nga ci sa bët rek da ngay pare pour déwén daal di ànd ak ñun loolu moom ñu ciy santaa Serigne baax a baax kon mboolem koo xam si bëgg ngaa bokk ci liggéey bi saa yoo contacté ci numéro yooyu rek pare nañ pour lay tàbbal ci liggéey bi soxna Ndeye Galas. jërëjëf mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di santaat bu baax a baax di sant groupe samay doomu ndey ci tuuru Serigne Cheikh Moustapha Dia ak Serigne Bàcc mi ñu jaajëfal ñu bu baax a baax liggéey bi rafet na set na sell na depuis ñu ñëw ba léegi ñun waa Khelcom 221 TV ñoo ngi doon saytu dal yi nga xam ne jot nañ seen nekk seen i taxawaay ak seen yitte bi nga xam ne jox nañ ko liggéey bi kon noonu la ñuy demaatee ci kanam rek topp liggéey bi lu ci waay mën a wax rek wax ko ci ñoo ngi waat nii ci Daaru Salaam dal 10 dal bi ñuy wax daayira Miftaaxul Xuyóor ñu dend ak suñu jëwriñ Serigne Abdou ñu bëggoon koo laaj depuis ñu jàpp Khelcom ba léegi ban taxawaay la daayira ji nii am Serigne Abdou ñoo ngi lay nuyu di la ziar. waaw ñoo ngi leen di delloo ziar bi di sant bu baax Serigne Saliou di am contentement bu wér a wér mel ne liggéey bi moom saa su ne nii lañ ci doxee tey dip biñ jàppee Khelcom ji ba léegi mën naa ne suñu yitte yëpp ci Khelcom ji la ndax suñu yëngoog suñu dal yëpp ci sëriñ bi lañ ko jëmale ndax Serigne Saliou képp kuy ndaw war nga koo jëfal fondation Miftahul Xuyóor bi nag moom dañoo am taxawaay bu mag a mag ci Khelcom ji depuis biñ commencé ñëw Khelcom ba léegi chaque année ñi ngi yokk seen i man-man di yokk seen i kàttan di yokk seen lépp ci ngir liggéey bi jëm ca kanam daara ji nag nii lay doxee chaque année bu ñëwee fas yéene ànd ak liggéey bi ni ko sëriñ bi santaane ñu defee ko noonu ba keroog ñuy ñu yeewee ko mu mel ne danañ dagale lépp loo xamante ni am nañ ko ciy xéewal ñu indi ko fi bokk ak jaam yàlla yi ndax liggéey bi sëriñ bi yaatu na te it ku yaatalut yaa xatal te sëriñ bi dafa woote ngir dimbali jaam ñi ndax Khelcom ji ku ne xam na ne ñi ko liggéey ba mu yegg fii mën nañ koo yeggale bëgg sëriñ bi bëgg nit ñi jëriñu rek moo tax sëriñ bi woote ko kon ñun saa su ne dañuy farlu bu baax a baax ci liggéey bi di soññi waa fondation bi nga xam ne di boobu ba léegi mën naa ne nelawun taayeelun yokkatun muy soxna yi di góor yàlla yi mel ne Serigne Saliou mi mooy jëwriñ ji Bassal Diouf mi nekk sama wet mu doon koo xamee si ni ku jàmbaar lool la te it taxawu liggéey bi te mate ko sëkk nag mook jëwriñ soxna Assa Thioy nga xam ne mooy yor jëwriñ soxna yi kon ñooñu faaw ñu sant leen ndax liggéey bu yegsee fii mën naa ne yàlla ak ñooma kon dañuy ñaan lépp loo xam ne liggéey nañ ko fi ñu am ko ci ngërëmal sëriñ bi ci barkeb sëriñ bi. ginnaaw bi ñu santee jëwriñ Serigne Saliou mi nga xam ne moo jiite daara ji
dañuy jox soxna Astou Thioye bi nga xam ne moom mooy jëwrinu soxna yi daayira Miftahul Xuyoor ku ne xam na ne jëwrin lu diis la lu métti la rawatina nag nga nekk ab soxna jiite ay soxna léegi nag soxna Astou moom dañ koy laaj nan la gën a mun a soññ mbokki soxna mi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ak yeneen soxna yi nga xam ne jug nañ taxaw pour liggéeyal Serigne Saliou soxna Astou Thioye ñoo ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax. maa ngi lay fay soxna Ndeye Galas maa ngi ziar bu baax di leen sant bu baax a baax sama mbokk jigéen ñi wax dëgg yàlla ñu neex a àndal lañ neex nañoo àndal trop parce que amuñu xët-xët neex nañoo waxal boo leen waxalee dinañ la dégg parce que ñun ñëpp benn lañ ñoo tolloo tamit boo leen waxalee si dal ak teey yaa leen moom ñen naqari ñoo waxal wax dëgg yàlla macha allah dama leen di sant rek ndax ñoom moom boo leen soññee mooy loolu dañoo ànd daal amuñu benn problème wax dëgg neex nañoo waxal trop macha allah amuñu benn problème. soxna Astou liggéey bi métti na loo depuis bi ngeen fi ñëwee ba léegi nan ngeen gisee liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké woote na ko fii ci dal bi rawatina yéen ci seen côté yéen soxna yi ndax yéen a ngi nelaw yéen a ngi togg wala yéen a ngi dem ci tool ya noo leen ko gisee daal. kontaan rek billaay coono bi sax yëguñu ko ndax dañoo kontaan jour bi njëkkee ñoo dem nañ tool mais bi nga xamee ne tool yi sori nañ dañu mujjee toog si waañ bi egg la fi yéene ji waaw di togg ba mu neex di jox góor yàlla yi demoon tool ñu jëfandikoo. kon nag ñoo ngi jaajëfal bu baax a baax waa daayira Miftahul Xuyoor di leen sant bu baax a baax xam naa buñ tegee sant bi ci loxo soxna Astou Thioye mi nga xam ne moo jiite soxna yi ak Serigne Saliou ñoom dinañu ko jàllale ci mbokki taalibe yëpp gis nañ liggéey bi rafet na macha allah jaar na yoon di ñaan yal na Serigne Saliou yokk ko xeweli noonu la ñuy àndaat ak yeneen jëwrin si kanam tuuti jërëjëf. ndax jëwrinu daara ji di Serigne Saliou ñu koy nuyu bu baax di ko ziar di ko laaj rek. depuis bi ñu ñëwee ci dal bi nan la gisee liggéey bi nga xam ne mooy mbàcc mi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké woote na ko fii ci daaray Serigne Saliou yi Serigne Saliou ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di ziar bu baax mbokki taalibe ak mbokki julli di leen balaax tey di leen balaax di rafetlu bu baax nag di am ak kontaan ci liggéey bi ne ci mbokki taalibe yi saware ak niñ ci jógee ngi jëm Serigne Saliou rek tax dañuy ñaan Serigne Saliou Mbacké suñu borom gën ñu koo fayal ne gannaaw yàlla lépp mooma dañ koy ñaanal suñu borom lim namoon ci ndaw ñi boobaak léegi suñu borom gën koo yeggale suñu xol nag dafa sedd lool ci teewaay bi ñu teew fii ci Xelkom ak yokkute rek la nii fi ñëwee daaw jéeg ñëwati fi daawaat ñëw fi ay at yokkute dong lañ ci gis te nag dañuy sant daal ndaxte Abdou Diop li mu wax yaakaar naa leneen luñ ci teg lu nekk rek day daal di yàqu dañuy ñaan daal mbooloo mi yàlla na ko suñu borom gën a yokk ba lépp lu ñu yéene ci Xelkom ji suñu borom defal ñu ci tawféex ba lépp luñ ci def ren bu déwénee ñu mën lu ko raw di sant nag góoru yàlla yi di sant soxna yi lépp ñooma wax dëgg yàlla am yaakaar naa buñ toogoon rek liñ bëgg ci Xelkom ji duñ ko am bañ dalee liggéey yu màjj yàlla meeg li ñu waroon a wut ci ay bagages ak yëpp soxna yi góor yàlla yëpp yemma nañ ko xeebuñu nag bis bi des mbiri Serigne Touba desu ko xeeb ginnaaw yàlla nag nii mel seen jëmma tax kon nag man mii seen jëw ne amu seen ak fay di nuyu góor yàlla yi di nuyu soxna yi di ñaan ci yàlla suñu borom lépp lu ñu ci def ren ñu man lu ko raw déwén ci bàkk Serigne Touba Mbacké di Touba sama xol nag moo fees moo tax daanaka wax ji ma xaw koo télé di ñaan ci yàlla suñu waa lépp lu ñu ci def ren daal déwén ñu man lu ko raw ci bàkk Serigne Saliou Mbacké di Touba wax tey jéggal ñoo ngi ziar mbokki taalibe yëpp di amaat mbégte ci laaj bi nga xam ne jot nañ koo laaj daara bi nga xam ne moo dal fii ci Daaru Salaam dal diis di ay jàmbaar muy daara Miftahul Xuyoor noonu rek la ñuy demaatee ci kanam laajaat yeneen jëwrin yi nga xam ne. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Xelkom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Xelkom 221 TV.